bismillahi rahmaani rahim dañuy sant yàlla bu baax a baax di julli ci Yonent bi di ñaanal suma waajur bu góor yàlla yéene ko xare ko àjjana ak moom waajur ñu ko jiitu ak ñi mu jiitu ñëpp di ñaanal suma yaay ak yaay yi nekk yëpp ci kaw suuf yàlla guddal seen fan wéral seen cër ba yéene gu njaboot gi am ci ñoom yàlla dimbali ko ñu mun koo mottali d'abord dañuy nuyu assistance bi fi nekk yëpp bu baax a baax di ci jiital journaliste yi parce que bu ñu nee open presse seen bis la tey yéen journaliste yi duy nuyu encore fans yi bu baax a baax di leen jégalu parce que ñu ne ci biti dugg ñu ëpp ndax xajuñu ci biir stade bi mais ñoo ngi leen di jégalu di leen masawu bu baax a baax encore di leen remercier di nuyu waa Parcelles Unité 26 di nuyu waa maire u Parcelles di ñaanal maire bi xam-xam yi mu nekk yàlla génne ko ci di nuyu président Khadim Gueye président Arouk Énergie di nuyu comité d'organisation bi bu baax a baax di jiital suñu grand Aziz Diagne tey nag jour spécial la pour man vraiment dama kontaan ba xaw ma sax lu may wax ndax li fi am yëpp surprise la xaaruma ko fooguma ko sax di ñaan yàlla incha allah semaine début janvier yàlla nañ ñëwaat fii incha allah di ko fekk te gëm nañu lu lay am incha allah yàlla may ñu ndam le premier di nuyu staff bi yëpp di nuyu sumay xarit sumay am di jàmm di nuyu sumay partenaire bépp mbër bu dëkk Parcelles maa lay nuyu ñu am combat di leen ñaan yàlla may leen ndam ñu amul ko combat am combat vraiment bu ñuy wax suñu contentement tey duñu fi jógee daal di nuyu autorité Parcelles yëpp di nuyu waa Cambérène Ngor Wakam Yoff waa Grand Médine Grand Yoff HLM Grand Médine di nuyu daal Parcelles 1 ba 25 encore fas yi fépp fu ñu jógee ci àdduna ñu leen nuyu waa service d'ordre bi bu baax a baax parce que gis nañ liggéey bi taxawaay rafet na bu baax a baax di wax yàlla na yàlla yokk leen ñoom ñëpp ci sàmm leen vraiment daal ñu ngi nuyu assistance bi yëpp encore di jégalu ñu nekk ci biti bu baax a baax di dugg ci waxtaan bi waa Agico yi di nuyu waa Agico yi baax tamit seen liggéey rafet na vraiment am na ambiance neex na di nuyu suma tàmbul major bu baax a baax monsieur Assa Thiam vraiment bu ñu dugg ci waxtaan bi. Oui, voilà donc ñu passé premier intervenant. Voilà. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñi fi teew ñëpp moo bi ñu ngi lay nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen wax happy birthday to you sa anniversaire di leen ñaanal bu baax a baax jàmm di ko ñaanal sa adversaire mais di ko ñaanal waa Parcelles yëpp waa di am da loo xam te Modou dinañ ko wax rek balaa ñu sori parce que open press la ñu wax mais des fois open press suñ ko waxee c'est pour la presse mais gis nañ ne saa bu ñëwee ci open press ñun dañuy bundu xataal benn xeetu bundu xataal bu nga xam ne nii doo ko non dañ koy wax Khadim non c'est il faut que ñu dénoncer ko parce que loolu c'est pas du tout normal non yàlla bu leen doxalee non parce que li ñuy wax nii yaakaar naa yéen loolu dañ ko bàyyi xel parce que il faut ngeen bàyyi xel Modou li may wax nii parce que loolu benn point la bu ñu xam ne foog ñu wax ko parce que Modou moo toog c'est le roi des arènes parce que loolu du Modou moo koy def wala ay nit yi Modou mais nag dañ ñu koy def ci ay open press du bu Modou kese bari na fu ñu koy defee te ñun liñ fi indi mooy jël message bi véhiculer ko nit ñi jot ci loolu moo ñu yëkkati mais du leneen yaa ngi dégg loolu la ñuy wax quoi yaa Modou yaakaar naa ne wax nga ko léegi fête nga sa anniversaire nee nga incha allahu rabi li ngay ñaan mooy après combat bi nga ñëw fii ngeen continuer fête bi la fête continue loolu nga bëgg mais ki ko seqal dama seetlu ni seen jàkkaarloo bi ngeen mujj a def gër ba wala boog dal na sa kaw te bi ma laajtee sànq nañ mooy ko premier ba leen ko njëkk a def Ibou Diouf moo ko wax moo njëkk a taxaw sa dafay taxaw sa kanam ne doo jàll deuxième bi nga ko dollee ci nga ko ba ma xee ngeen ba ma xante sa coach su wala boog sa mag mu ne ba ma xante boobu am na effet bu mu def ndax nee na Boy Niang bi nga ko ba ma xee dafa amati problème mu fekk ci bés boobu ndax bi nga ko ba ma xee dafa yëg foofu doole joo xam ne nii maanaam mu da koo deñ ba tax sa mag ne bi nga ko ba ma xee yow
boobu moom dafa amati problème pour mën a fecc ndax mu da koo tegal loo xam ne nii lu teng la loo xam ne pour bés boobu Boy Niang du ci génn mais moom dégg naa ci ay waxam tamit mu ne la moo la gën a saf mbër te bu la premier jotee di nga xam ne moo la gën a saf mbër loolu la Boy Niang wax ñaar yooyu rek laa lay laaj quoi loo ci dolli loo ci doon. DJ nga defal ñu benn micro s'il vous plaît. waaw salaamaaleykum di leen nuyuwaat presse bu baax a baax a baax di wax ne Babacar dégg naa li nga wax mais comme ni ñuy wax rek liggéey boo gis faaw mu am organisation te defe naa ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk bëgg mu jag moom moo la fi indi ba tax na xam nga wax dëgg bëggum rafet na ñu ngi jégalu bëgguñu kenn ñëw bi di am loo naqare wala dara parce que comme li nga wax rek open presse bi ñu ko wax pour presse bi la ba tax na xam naa xër ci liggéey bi la wala yooyu rek mais ñoo ngi rafetlu waat encore organisation bi di nuyu ñu ko organiser bu baax a baax a baax di leen jégalu bu baax waaw comme li nga wax man signature bu dafa xew ba ma fa jógee laaj ci pare comme li ma wax dew ma am intention buuxante wala intention kii que ce soit signature moom fa yóbboon ma dem muy suma bu nekk suma contrat da jàpp pour jàkkal suma adversaire signature bi passé am lu ma def bii ñëw na waxaat naa ko puusul ma def ko li ma ko def te li ma wax am lu ma ci regretté te su ko defaatoon ma defaat ko ba tax na loolu lu ñu weesu na di ñaan yàlla mu may ñu talak fekk ñu jëm ci le premier incha allah ay waxu mbër la rek ma ne ko signature moom mbër mu ne da ngay wax pour neexal rek mais gën a pare gën a sax mbër loolu le premier lañ koy xam ne incha allah le premier lañ ko xam ne le premier soretul incha allah di ñaan yàlla mu yóbbu teg jàmm incha allah waaw mu tey bien voilà kon nag ngeen garder boobu les journalistes. na gaawaay mu gaaw sëriñ jëlal bandeau bële nga takk ko ci Serigne Ndiaye moo gën a gaaw jëlal kii bële nga takk ko jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu rek di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew moo di ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di leen souhaité yow ak sa waa famille yëpp yaakaar naa ne am naa 3 questions pour yow bi ci njëkk mooy dañu dem keroog ci Boy Niang ñu laaj ko ma laaj ko question ne ko combat bi mën na nii ok ma ne ko amateur yu bëri dañuy xalaat ne combat Modou ak Boy Niang mën na nii mu ne ma baa bi dañ ko wàññi sax 10 minutes mais bëgg naa ñu xeex man ak moom 20 minutes yu saf wure ko parce que sëf bi da nga doon wax naan na dëggal boppam bii pas insisté na ci xeex ak yow xeex bu méttee métti ngeen doog a bëri lan nga ci tontu si xeex boobu. waaw comme li may wax rek am na loo xam ne moom waxu mbër la waaye naar kenn du ko woo ci guubum soow kenn ku nekk xam na li may wax waxuma benn sama morom bi du may rey xale bàyyi naa la yàlla balaa nga ñëw ci xeex sax man maa daa gën a xeex ba tax na am na ñi nga xam ne waxu signature la waxu mbër la mais li may wax la première fois incha allah dañ ci yàlla yóbbu ak jàmm incha allah lépp na leer bu soobee yàlla. ok deuxième question bi mooy dégg nañ ñu fekk benn slogan bu bees ñoom waa Pikine ñëpp ba ci moom Boy Niang ak géwélam Gana ñoo koy tëggal boo la wàccal sa morom yéeg boo ko bañee ñu ay xiir caw ko caw yu méttee ci caw yi bu baax a baax. waaw loolu moom comme golo wàccal la man du ma golo na ko wax golo yi man nit njaay la loolu na ko wax cinq ji ay mindaa fon lañ ok takkusaanu 1er janvier gis nañ ne daaw bëre na ko gagné ko ren mi ngi ñëw di ko bëre ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax ci côté mobilisation dañu gis bii passé sa combat ak Ama billet yi bëri na lool mais gisuñu booy ci stade bi waa génération xarañ waa xarañ famille les jours si lan la mën a waaj parce que bu leen yéexee càppaacoli yi dinañ feesal stade bi parce que ci ginnaaw stade bi lañ dëkk lan ngeen di waaj pour feesal stade bi dell balaa 10 heures. jërëjëf gars yi parce que stade bi incha allah dañ ko feesal comme ni ñuy wax rek jamono ñu lu ci xew lamb je beneen lamb la woon am tension bu ci am ba tax na jàll na lii incha allah
gëm naa ne dinañ def stade ko kenn musul def bu soobee yàlla dinañ jëm incha allah. jërëjëf salaamaaleykum ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu ñu teew ñëpp man benn question laa amoon dañu gis sa combat ak Ama Baldé nga teel a jël ay engagement nga wax say supporters teel leen a libéré leen combat yi ma doon am yëpp seen combat la woon mais sama combat ak Ama Baldé man sama combat la man en personne ma bëggoon xam combat bi ñu war a bëri le 1er janvier ñu si diggante Boy Niang lan lay représenté ci yow sa combat la combat supporter la wala yéen a ko bëgg. bii sama combat la ndax confirmation la dafa am luñ def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom le premier dañ ko war a confirmer incha allah ba tax na bii sama combat la incha allah. jërëjëf mbokk yi ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi fi teew ñëpp Modou ñu ngi lay nuyu di ñaan sa anniversaire bi yàlla ko fêté téeméer te maa ngi sutura bu mucc ak képp ku fa yéene man benn question rek laa am mooy que ni dama gis 100% parcelle bi tey ma gis ci ay leaders yoo xam ni sa combat passé gisuma leen ci woon lan la adversaire bi toll noonu wala bis bee toll noonu parce que gis naa ci beneen Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam ne gis naa leen ci bis bi te gisuma leen sa combat passé lan la adversaire bi toll noonu wala lan la. waaw pourtant ñoom doon ñëw muy entraînement xam nga Albouri fois passé dafa amoon combat bu jege loolu moom moo tax gis nañ fi gis suñu frère Tapha Mbeur yooyu yëpp li may wax chaque fois rek dama koy confirmer ñun ñoo bokk suñu parcelle ñoo bokk suñu espoir bu ñu def buñ ñu dara tàggali li may wax chaque fois utee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm ba tax na su may rakk lañ jàmm laa leen yéene di leen ñaanal jàmm yàlla defal ñu ko defal ko Sénégal yëpp incha allah Sénégal jëm kanam mais lamb ji moom ñi nga gis fii ak ñi nga gisul mbëru parcelle yëpp a ngi ñëw entraînement vraiment. thank you so much waaye merci ci souhaité bi ma souhaité xam boobu day di ci remercier rek di wax xam nga message rek lépp di saako bari na mais période bii la nekk ci préparation ba da ngay xam mais ñoo ngi remercier ñëpp di leen wax ñaan yàlla nañu ko yàlla boole defal te ñun ñëpp ñu fekkaat yu bare bari di ko yàgg di fekk ñun ñëpp incha allah ah da ngaa xiif donc parcelle la parcelle dëggu teraanga la damay joxale construire incha allah. waaw salaamaaleykum Modou ñu ngi leen nuyu di la ziar la dox si wàccuwaay di wax joyeux anniversaire après zeytu yu di wax ñu gudd fan lool ànd ak wér man ñaari question la am pour poser la ko premier bi mooy yow Boy Niang bokk leen bëri mais dama gis nga bëri am seen dootoo coup diagonal gauche mu wàcc Boy Niang coup droite la am moom bi diagonal lay doon tey boo njëkkantee kenn enquête sa morom kuwam naka lay def ban effet lay am deuxième bi mooy loolu ba baale nga tontu après ñu continuer. waaye nag xanaa kenn du dem guerre nag di wax say stratégie ba tax na làmb la daal incha allah ñun li ñu war lépp muy ci bëre ci xeex muy ci physique alhamdulilah yàlla dimbal nañ ci bu baax a baax te ñaan rek ñu fekk bis bi incha allah. ok d' accord merci beneen bi topp mooy dama gis nga bëre Ama Baldé rëpp ba gars yi nag da nga def appui ba ñoom ñu ngi laaj seen victoire nga gis nga raam te Boy Niang dama gis ni dafa am ndox tu bëri day liir jeu est ce que loolu yaa ngi koy sóoraale raam bu nga raam noonu boo ko defee si Boy Niang lan la mën a jural merci. waaw mais loolu du raam xam nga bëre moom da ngay def rek comme ni ma wax chaque fois da ngay yóbbu lii des fois fekk fa lii yóbbu lee fekk fa leneen ba tax na ñun ci wàllu yëpp rek li ñuy pare ñoo ngi ko préparé incha allah bis ba comme bi ñu wax rek incha allah dañuy dem jëli ndam le premier ñëw incha allah ñu ko passé mu soobee yàlla. asalaamaaleykum Malang Sané journaliste des sports Modou ñu ngi lay nuyu di la sant di nuyu président Khadim Gadiaga di nuyu suñu doyen Aziz Diagne moom mi nga xam ne moo présidé tey jii manifestation bi Modou ñu amoon ay crainte ci combat bi nga bëre ak Ama parce que 4 ans bëre woo ci arène nationale mosoo ko bëre mais bi nga fa demee crainte yi dissipé wu na parce que am nga ci victoire ngay bëre bër boo xam ne sur le plan tactique dañ naan dafa défensive est-ce que mën nañ xaar ne Modou dem fekk ko fi mu taxaw jëli ko ci combat bi ñu jëm le 1er janvier merci. oui ay crainte moom ku koy am rek mooy nañu suivre wala xamoo parce que li ñuy wax rek année yëpp suñu rakk yi ñooy bëre ñuy ànd ak ñoom seen préparation je mel ne góor a bëri na fi Franc bëri na fi ay talwa suñu rakk ñoom ak ñu bëri nañ fi ñu ànd ak ñoom ci seen préparation ba tax ñoo ngi woon dañu gisul woon ci làmb ji rek mais ñooy doon compétir bu baax a baax a baax ba tax na loolu moom amul problème
dama amul sax maanaam moom course wala maanaam journaliste ah non suñu grand maa ngi lay ziar bu baax a baax course laa xamul ci yow mais dara bonne continuation ci lépp comme benn jërëjëf di ziar assistance bi yëpp ba de 100% découverte waaw Modou Lo on avait une question à vous poser mooy si préparation Modou Lo dañoo gis ni que Modou Lo dafa bëree combat boo xam ne nii il n'y a pas 2 mois mu ñëw préparé ci diggam ak Boy Niang te c'est une première si combat wu Modou Lo yi mu bëree yëpp mu bëreeg mbër boo xam ne nii ñoom ñaar tolloo nañ ci taxawaay tolloo nañ ci doole loolu noonu ban impact lay def ci Modou Lo ndaxte képp ku ma doon bëreel dañ naan Modou Lo kii def ko sàcc doole ba ci combat bi weesu Modou Lo loolu doon dégg combat bi ban impact la am ci Modou Lo ci côté préparation ak ci biir géew bi Modou Lo nan la war a aborder lamb merci beaucoup. waaw lamb moom li may wax man am naa adversaire bu nekk ci lamb yi damay wax combat yi may bëri yëpp bu dee 90% samay adversaire jomop mel doole ci lamb parce que macha allah parcelle am na catégorie bu nekk ma ne ko mbëri bu nekk fi te ñëpp ñoo ci ñëw di jàpp ba tax na ay côté poids ak ay yooyu noonu wax dëgg yàlla amuñ ci benn problème vraiment donc sama borom ci seul nee na impact bi waaye comme ni mu ko waxee rek lamb ji sama lamb bopp la te li may wax chaque fois rek yàlla dogal na ni gis nañoo am lamb bu dul lamb yi am yëpp lamb ay événement la lamb yu mag a mag la xanaa dañuy wax rek toll nañ fi nga xam ne bis mënuñu dépassé bis mënu di suñu kaw xam nga ba tax na daal vraiment di ñaan yàlla may fekk rek incha allah baax na bu soobee yàlla. ok Modou dugg nga fa 7 fois am fa 7 victoire ba loolu dafa yëngal Pikine lool ku mel ne Khadim Diallo daan nga ko fa daan fa Bouba Diop daan fa Laye Bey daan fa Cheikh Niang moom ma seen ñaar yoon Ama Baldé benn yoon muy 7 combats 7 victoire léegi nag ñoom waa 200% bi yëpp ñu jóg ànd ak staff boo ko ku ci mel ne Magu Pikine ñoom Père Pala Père Mansour Diop ñu ne dafa doy sëkk te 200% bi saa buñ àndee mosuñoo ñàkk combat bu dul sa combat ak Eumeu Sène est-ce que les soucis tey ok ñoom saa buñ àndee bu nekk dañuy am doole te combat bi mooy daj dëpp bi parce que lu mën di xew muy nga am ndam moom muy mu am ndam dootoo bëri ak ñoom kon yaakaar naa ne combat bi wàccaay la bu am solo boo xamante ni da la fay jëlee arène nationale du nekk yoon. non saa comme li nga wax rek sama combat ak Eumeu Sène da nga def ñu woon 1000% sax combat Sokh ak Franc boo tamit ñaata pour cent la boo nee 200% ba tax na ñu ànd leen di ñaar bu baax a baax parce que c'est l'union fait la force li yëpp sport la day jeex tu as compris li ma leen di souhaité lu ma leen di ñaar mooy ñu ànd ñu nekk benn sport day jeex live bi dafay continuer leen wax yàlla na leen yàlla defal jàmm ñoom ñu ñëw nekk 1000% ci la defee bi gën a métti incha allah parce que ñoom ñëpp ko yëg xam nga bu ne 100% wala 50% dina am ñuy toog ci lu ko naan mais da ngay bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw incha allah nekk say maanaam nga daal di jël bu rëy. maa ngi nuyu assistance bi yëpp di leen ziar Modou juuru combat yi boo ñëwee bu dee bëre bu bërewul combat bi day nii ndax loolu yow. non ay niir moom kenn xalaatu ko ci combat yooyu ay niir yooyu moom gëm naa ne jeex na incha allah ñëw def lu ñu war a def avancé ay niir moom xalaatuñ ko ci wax dëgg yàlla. waaw d'abord dañuy nuyu autorités yi nekk fi yëpp di jiital ci autorités yi Amadou Ba parce que wala ñu def comme ni ñu defoon keroog rek waaw ñu jox jigéen bu bëgg moom dafa gàtt ba kenn gisu ko nag moo tax quoi parité jox am na microphone mais ñaar la ñu jox Fatma Diagne Modou Lo yéen da ngaa gàtt ba kenn gisul Modou Lo daa mën a tooñ boo la tooñ du ngeen ko dal baax Modou Lo ne da ngaa gàtt kenn
ngi leen di ziar yéen ñëpp wax dëgg yàlla baaxoon na sax parce que gars yi wax nañu même mu maa ngi koy joyeux anniversaire wax dëgg yàlla nga nekk nit ku baax franchement ma kii la tuuti ma ceeñ la après ñu xuloowaat sama question mooy gis nañu combat bi dañ ciy relax par rapport ak yeneen i combat yi ndax gis nañu sa combat dafa amoon enjeu par rapport ak combat bi te ñu ngi naan sa combat ak Boy Niang yéen ñaar da ngeen seen bëre dafa xaw a ruumaloo lan moo tax Modou relax bi lan la da nga jàpp ne bés mënatu laa dépassé ak tey jour bi lan la mel ci yow le fait que tey nga ñëw say supporters yëpp tey bett la souhaité un joyeux anniversaire par rapport ak le 1er janvier bi nga ñëw est-ce que tey sas la wala tey lan la tey le 1er janvier lan lay mën a confirmer ci Boy Niang. waaw soxna Fatma Dia d'abord di la remercier di la wax li am na ci solo parce que jigéen moom xolam la ci cin ndax nag bu ay góor waxoon rek te jigéen amu ci moom affaire dana ci am xolam mais nag dañuy utal ba mu taxaw ci ndax ñu gis ko quoi maa ngi koy soo gis boobu ba léegi gisuma ko waa di wax man sa combat dama relax mais relax bi weesuwul staff bi ko suy may ñu la jàmm lu métti ku ma gis wala nga dégg ni may waxee xam ni dañ naa ay coono dañu jógee ci coono duggaat ci coono yu métti amul benn détail bu ñu bàyyi ci combat bi lu ñu war a def yëpp ñu ngi koy def ba tax na amul lamb yu ñuy xeeb bu ñuy xeeb dañuy relaxé nag ndax li ngay wax bis mënu rëy suñu kanam mais duñu tee nag ñu teg ko fi ñu ko war a teg te xam nañ lamb ji impact yu mu am moom it xam nañ fu muy yóbbuwaat ci lamb ba tax na respecté nañ ko bu baax a baax di ngeen yàlla may ci ndam le premier incha allah. salaamaaleykum Modou ñu ngi lay nuyu Modou Mbaye numéro 2 dañoo gis seen face to face passé ngeen waxante ci wàllu xeex nga ne ko da ngay jox daw mu ne la da ngay dóor di gëm open presse tamit ñu gis ko mu ne dinañ xeex di ngeen bëre bu ngeen wuree dina la jur lool lan ngay wax ci lool li may wax rek xam nga ma toog nii ñu dégg ma micro yi daal wax na ci neex lool ba tax na micro yi daal du enceinte ba xam nga ñun lu ñu war a pare yëpp pare nañ ko di ñaan yàlla mu may ñu talak fekk la ba première incha allah yàlla may ñu ci ndam bu soobee yàlla vraiment ñoo ngi kontaan question yi defe naa doy na dañuy encore remercier waat journaliste yi bu baax a baax photographe yi di ci jiital suñu papa Père Gora muy kuy sonn ci làmb di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm gudd fan ak wér waaye ko ci kanamu njabootam di nuyu encore force de l'ordre bu baax a baax di nuyu autorité parcelles yu teew fii yëpp même ñu dul parcelle di jiital ci nuyoo bi waaye ñoom ñaar sénateur les influenceurs di nuyu daal ñëpp waa comité d'organisation su ma waxee rek yóbbaale na ñëpp jiital ci grand Aziz ñoom grand Laye Diatta di nuyu nag sama xarit yi du ma leen tuddee ay sëriñ ay xarit laa leen tuddee parce que maa ngi ñoom du ay lamb moo ñu boole dañ may taxawu ci lu nekk ñoom Sa Touba ñoom sëñ Cissé bu sëñ Babacar sëñ Cissé bu ndaw mësel la moo ngi fii ñoom Mor Cissé Babacar Cissé boobu sax jarul déggoo kii ndax samay kii lañ ko amoon mën naa leen tàq ci buum rek tàq ci kii ay sëñ Mor ñaari sëñ Mor fi ñaari sëñ Mor rek fi di nuyu ñëpp di nuyu Mansour Ba président jàmbaar bu baax a baax gis naa taxawaayam du maag ñoom du lamb ak staffu jàmbaar yëpp di nuyu encore staff Rock Énergie pour lim da ngay juum di nuyu waa Asiko yi waa Bol Dof